Officiellement, président des délégués de quartier nga féete na la ci ginnaaw su ma ko sololee nga takkal ko ba mu tàkk ci voilà. Officiellement, en ma qualité de maire, issu du suffrage universel, j'installe Kao Alassane Sy comme délégué de quartier de Touba Malika. Et dans les brefs délais, on va tenir un conseil municipal pour le confirmer. Kao, Yaram. Merci beaucoup. Jërëjëf jërëjëf Dieynaba ñëw naa fi en tant que maire mais ñëwuma fi en tant que maire ndaxte dama bëgg lu ñuy wax di ko nettali ñu ni ñu ngi ko jële ci gémmiñu maire sama bët daf doon metti ma dem France en 2018 ñu opéré œil gauche macha allah ñu ni ma bi ci des àggagul fa ma ci war a opéré da ngay ñëw 2020 ma préparé mu am Covid kenn demul 2022 ñëw benn waay ñëw sama bureau rek di mbalak monsieur le maire ana sa passeport diplomatique ma ne ko man aw ma lu dul passeport bi nit ñi am mu dem maison des élus ni maire Malika ci département de Kër Massar moo fa gagné te passeport ordinaire la am ñu woo ma mais monsieur le maire looy def nii ci saase ñu defal ma passeport de service ci saase laa wax man leen très bien au mois de décembre je dois me rendre en France pour subir une opération de l'œil droit ñun ma looy xay mois de décembre il y a le salon des maires au mois de novembre kaa ñu joxe ordre de mission nga dem ñu defal ma ordre de mission ma dem les 22 23 novembre ñu ne maire looy ñibbi si waate mënoo toog ba fa ñu jot ma dem sama kër doom tëdd fa ba ñu opéré ma le 9 décembre loola nag ak looy nekk maire waroo def une politique de chaise vide mënuma nekk France di doxal yëfi Malika loi bi moo ni da nga cay toftal ka nga xam ni yelloo na ko kon mayuma la saraxuma la yoon moo la fi teg il faut que ça soit clair wutuma ko neex lu neex nit ak lu ko naqari li yoon wax laa def quand je suis rentré le 13 le 14 le 15 le 16 le 17 médecin bi avertiroon ni ma les climats ne sont pas les mêmes ici il fait froid fële il fait chaud ma ni damay dem mairie pour jëli sama place bët bi yendoo jooy ba jaaduwul ma ni sous-préfet man du ma ñëw di toog bureau bi nag ñu naan ma sarangoo ñi femp ko je prolonge l'intérim ma yokkal ko 2 mois kon waruma fi woon a wax moom rek moo waroon a wax démb ma jëm Njaasaan kaa wooma jarbaat soo boo ñëwul du baax de dañoo bëgg ñu gis la foofu même soo waxul kon loolu moo ma indi ni mairie bi pour le moment gérée par le premier adjoint ma door a dugg nag ci li nga xam ni moo ñu fi indi kaaw ak ma laa bëgg ak ma laa fonk waaye bu Cheikh Fall mii bëggoon délégué de quartier doo ci jot
Cheikh soo bëggoon délégué de quartier kaaw li ma koy bëgg-bëgg du ci jot kon ce altruisme fàtte sa bopp pour les autres maa ngi la ciy sant maa ngi la ciy gërëm du sax jëf bii ñu gis ko mais sa poos xam naa ni fekkewu ko laam xamul lu tax bis bi neex xamul lu tax bis bi neex ñu àndul sur le plan politique ñu àndul bokkuñu parti xam ni fu ñu nekk dañ di kurpañante ñoo jekk ji rek ñu bëgg a dagg seen baat ñu ànd Diop Tine ak ma laa fonk waaye ba ma la nee kaay waaye ñu dem ci gën weer da am naa fu ma nekk ba pare Adama Balde looy def nii mun waaye man maa nga fa ma nekk ba pare ma woo keneen mu ne man maa nga fa ma nekk mënu ma faa jógee waaye ba baar yi nogee dagg ñépp a daw te ba ñuy daw di ànd sax boolewu ma leen mu ngi ma fekk France ñu yónnee ma vidéo ko jege ca àll ba xamul xàmmeewul dugg fii ba muy for ay daalam yéen a ngi ma koy envoyé ci vidéo kon man boolewu ma leen dama leen a fekk ngeen ànd li ma bëggoon a wax ba du daf koo wax parce que damaa gis loo xam ni ëpp naa fàtte moo di les vieilles marmites font de bonne cuisine Bintalaay Thiaw Khoudia Sall Seydina Sall ak ñeneen laam bi ngeen di raatale fii Moussa Sy Ousmane Dia booba temps dañ leen di ñand ay xale yu tuuti lañu kon bu ñu demee toog nag ba ñu nekk ci jotaay bi war nañ leen a feeñal fii yépp raatale nañ ko ma am nag kersa moo di jaan bu ndaw de am na waaye bu màttee kenn xàmmeewu ko bu mag biñ ma waxee ni sëñ Magu mi ngi fii ñu monté drapeau bi mu ni damaa war a def ay compte rendu Yoff parce que barki démb lañ jóge ci appel mu ñëw toog fi defoon naa ni day dem mais sëriñ Magu jërëjëf dëgg jërëjëf damay rettali nag benn anecdote bu ndaw boo xam ni Khoudia Sall fekke na ko Bintalaay fekke na ko bi ñu defee découpage yu Malika politiciens yi dañ ko doon nëbbu ndax kersa dañoo gàcceewu man bi ma nekkee maire 2002 may xool archives yi ba ñu gis ni Malika mi ngi commencé këriñ sëñ Ablaye yam montagne ma ànd ak jigéen ñii ñu dem ci sëñ Ablaye booba temps neexu la yab kenn yabu ko sax ñu ne ko man ko sëñ bi Laay Muxtaar mais xam nga ni sa commune bii mi ngi commencé sa kër yam montagne mun ma noppil waay Abdou Diouf yabu la man la yab mais loolu du fi amee ba mu ne du fi amee ba léegi dama jàpp ni mbër mu tëg sam làmb pour mu am loolu du am sëñ lii ngi fekk ngeen ko ndax yokku naa ci dara rek daf ma ne yow noppil Abdou Diouf yabu la man la yab waaye loolu du fi amee ba mu waxee ni du fi amee man jàpp naa ni ku bëgg ñuy damm sab yeel yaa koy galgal te ñi koy galgal dañ maa saraxu dama bëgg nekk maire bu Malika waxuñu ma dama bëgg nekk maire bu Kër Massar sama bureau lañ ñëw ba doomam am ay responsabilité association des élèves et des étudiants de Malika dañ leen di jox chaque année subvention 2 millions ba waa Kër Massar ma waaye maire noo mën a réussir nii suñu commune bi ni muy rëy du ñu jox suñu étudiant dara kon tuuti du tere nga am jom ma bëgg nag ngeen jàpp ci bisu tay bi bu baax a baax kaddu yu gàtt lañu sànni kaddu dénkaane la ndax Baba Sy sama rakk la sama àndandoo la wàccu ba leen ñu ngi leen koy dénk waa Malika Touba Montagne ñu ngi leen di dénk Baba Sy monsieur le maire ñu ngi lay dénk Baba Sy
xam naa ne am nga foo ko teewoon mais ñu la ko gën a dénkaat Pape Ka ñu ngi leen di dénk Baba Sy xam naa teewoon ko xam ngeen ñu ngi leen koy gën a dénkaat waa jeunesse de Malika gis nañu seen taxawaay ci coppite bi gis nañ seen taxawaay si sopp Baba Sy yal na leen yàlla fay vraiment waa Malika jigéen góor ak jigéen man nag je suis un conseiller à la ville de Pikine je suis l'officier d'état civil du centre principal de la ville de Pikine aussi donc seen naataango la maa ngi leen gërëm di leen sant di leen jox seen wàccuwaay di leen wax gërë ngeen jëf li ngeen teg Baba Sy li ngeen jox Baba Sy wàccu ba leen ngeen ko jox wàccu ba leen ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax na njukkal bi vraiment lii teeñ la rek leneen li ñu ngi ñëw ñu ngi leen di gërëm di leen sant waa Malika jar ngeen jëf